waaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Nabi Moustapha di santaat Serigne Touba di wax rek ne tey ji ñëwoon nañ fi ci digalu Serigne Mountakha ñaan yàlla mu yàggaat fi lool ci wér di jëm ci Seexul Xadim gépp ci kilifteefu Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadir ànd ak comité d'organisation bi ñu ko baaxoo def ñëw fii ci mairie bi ci kilifteefu sous-préfet ak monsieur le maire ak kilifa yi département bi yépp fas yéene waxtaane lu jëm ci bis bu màgg bu kenn dul fàtte bis bu ñor àdduna bépp bis bu ñor l'islam bépp waaye bis bu ñor Sénégal bépp muy màggalu 18 safar incha allah 2026 ñuy sant nag ñi teew ci jotaay bi yëpp foog cant yi di ko teg ci loxol monsieur le maire ak monsieur le sous-préfet di sant seen taxawaay ak ñi ko àndal ñëpp muy étape boo xam ne mooy première réunion bi ñuy amal waaye muy réunion bu am solo moo xam ne réunion bu ñëwati ci lay sukkandiku ci PV bi ñu fiy jële ñu jàppee ne PV lay doon boo xam ne bu constructif lay doon bu am njariñ ci li ñu jëm ndax taxawaay bi mate na ko xalaat yi ak expérience bi it mate na ko ñu nag am kàddu yu gàtt rek ak ay leeral yu ñu bëggoon a indi ndax comité bi dafa yaatu waaye dafa am ay partenaires te kenn jiitu ci commune Touba. commune Touba dañu xam ñëpp war nañ xam ne mooy premier partenaire wu comité d'organisation parce que moom la sëriñ bi jox dëkk bi mu koy saytu ak li ci aju lépp mu am bis bu toll ne màggalu Touba di ko teeru ay gan bu fekkee sëriñ bi ko woote it moo taxawal comité d'organisation ñoom ñi ñu dénk dëkk bi ñuy teeru gan ñi dañ ci am wàllu rëy moo xam ne faw ci waxtaan ak déggoo ci kilifteefu autorité yi fi ne mu asee ko ci sous-préfet mu superviser liggéey bi ci la lépp man di amee coordination bu jag bu am solo moo xam ne bu eggee niñ ko bëggee ci matuwaay yi ak taaral dana ci mën a egg ñu leen di sant ñoom ñëpp ak collaboration yi collaborateurs yëpp moo xam ci wetu autorité administrative bi la wala sax moo xam ay acteurs privés lañ ñu mel ne compagnie téléphonique yi la presse privée ak acteur bu mu mën a doon rek comité bi ñu ngi lay tàllalaat loxo ndax màggal gi moo toll noonu dafa toll noo xam ne li ci aju lépp sax mënuñu koo xam ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñi def leneen lu am njariñ ci sax yegguñu waaye nag ñi nga xam ne yàlla def na li ñuy def ñoo koy defandoo xam ko di ci waxtaan ñooñu lañ mën a waxal ñu leen di sant bu baax di waxee ni tàllal nañ leen seen loxo waaye di fàttalituwaat rek sunu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi ci turu comité bi ne taxawaayu màggal bi dafay ay taxawaay yu war a spécial ndax màggal gi moo spécial màggal gi moo ni toll du faveur bu ñuy laaj du lenn waaye dañu am cër ci dëkk bi Touba ñu am mu doon deuxième ville du Sénégal ñu am àq waaye ñuy abrité événement boo xam ne ni mu toll duñ ko méngaleeg benn événement nag
waaye dañuy wax rek ne événement bu international la bu rëy la bu nga xam ne ni mu toll ñëpp xam nañ ko loolu def na ay préparatifs la laaj yu toll ne